ربي يا أحمد على محمد حلي خير صلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل وادي وتنالي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشرف الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. اللهم تقبل. noo ngi fas yéene tàmbali téere bi ñuy tudde masaalikul jinaan fi jamci ma farraqahu daymaani. tey jii kon insha allahu rabbi di benn fan ci weeru novembre dëppook ab altine 2021 bu dee ci weeru jullit ñi nun jullit ñi ci atum 1443 ci weeru gàmmu ñaar fukki fan ak juróom ya insha allah ba tey di altine. masaalikul jinaan di téere boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moo ko taalif tuddee ko noonu. boo demee ci biir téere bi moom moo ko tudde moo ne sammaytuhu masaalikal jinaani fi jamci ma farraqahu daymaani. moom moo ko tuddee noona. masaalikul jinaan ci lan lay waxtaane, lan mooy mawdu am, lan mooy ban thème lay aborder, lay jàngale. mooy tasawuf, wala bu la neexee ñu ne la mooy ixsaan. ixsaan wala tasawuf moomu mooy lan ak lu ko tax a jóg ak fu mu cosaanoo, ndax lu ñu sos la wala am na cosaan. tasawuf day bu dee jëmmi baat bi moom insha allah ginnaaw bi la ñëw, waaye jëmmi nag li muy tegtale mooy jëmmi jëf ja. jëmmi mbir ma nag moom kooku moom yàgg na ci lislaam, daa bokk ci kenoy lislaam. lislaam dañ koy séddale yetti xaaj. xaaj bu njëkk bi ñu koy tudde imaan, ba tey dees na ko tudde xaqiida, wala tawxiid sax. xaaju ñaareel bi ñu koy tudde islaam, ba tey dees na ko tudde fiq. xaaju ñetteel bi ñu koy tudde ixsaan, moom la ñuy wooye tasawuf, mooy tasawuf mii. loolu nag mi ngi bàyyi ko ci njàngalem ngën gi mbindéef muhammad sallallahu alayhi wa sallama. ci xadis bu wér a wér ci téere xadis ya gën a wér andi ko. sayidna omar mooy nettali ne danoo toogoon ak yonantu bi alayhi salaatu wasalaam ba mu yàgg am jenn jëmm joo xam ne dafa ñëw. jëmm ji kat nun xàmmewuñ ko, waaye mi ngi rafet lool. mu ñëw ba jàkkaarloog yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di sukk, nga xam ne ay bëti woomam ñi ngi laalanteeg bëti woomi ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. nee de mu daal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw lan mooy ngëm, lan mooy imaan? yonent bi leeral ko mooy gëm yàlla, gëm malaaka yi ba mu jeex. ne ko Sëñ Tuubaa jàngale an tu'minu billahi wal malaika wa kutbi haadi saalikin wa saalika wa yawmihi laaxir wa rusulil kiram wal qadri lasi yajuudu bil maram. juróom benn yooyu mooy imaan, mooy gëm. mu ne ko waaw lan mooy islaam? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko mooy jëfe ndigal yeeg yépp, dama la julli juróom, aj Maaka, woor ba mu jeex. mu ne ko lan mooy ixsaan? lan mooy ixsaan? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ixsaan de mooy nit ki defaro ba nga xamee ne buy jaamu yàlla sax dafa mel ne day teewlu ne moom mi ngi jàkkaarloog yàlla di ko gis.
ci ak sellal même bu fekkee amul kàttanu mën a jàkkaaroog yàlla di ko gis ndax yàlla nekkul kuñ mën a teg ay bët mu bàyyi xel ne yàlla mi ngi koy gis mu sellal ay jëfam ndax ki la sant dara borom taxaw di la xool da nga koy sellal bu baax mu ne ko mooy nit ki sellal ak jaamu yàlla ba àgg foofa loolu ak defaru la kon loolu mooy tasawuf li muy jàngale moo di day bëgg nit ki li muy jëf mu bañ koo jëf rek mu dem waaye mu fexe ba jëf ja di rogalaat ca biir jëmm ji am ay jikko yu rafet yum suuxat ci moom am ay jikko yu rafet yum suuxat ci moom kon loolu mooy tasawuf mooy jaamu yàlla yi ngay def au lieu nga def ko rek mu jeex waaye dañuy bëgg boo ko defee la ci yàlla bëggal ci aw yiw ak ci ak defaru ak xol bu laab ak xol bu sell nga mën a am loola ni alquran ne inna solata tanha anil fahshaai wal munkar nee na julli day ki koy def ni mu ko war a defee dëgg-dëgg julli gi da koy yar da koy tërbiya ba kooka day seexlu lu bon kon nag kii nga xam ne moom mi ngi julli gu jot mu jàpp dem julli ba noppi seexluwut lu bon kooka nag tasawuf kooka la soxla kooka nag wan yoon lañ koy yare di ko tërbiya di ko kii ba keroog liñ bëgg julli gi def ko ci moom ba julli gi mën koo yar julli gi doo koy mën a def ci moom ndax julli ak leer la boo jullee na nga war a jullee leer gi day dugg ci yow leer googee nag mooy defar sa jëmm ba doo iñaan doo rëy doo def nangam su ko defee nag loolu mooy li suñ borom soxla ci beneen téere tasawudu subaan Sëñ Tuubaa ba muy leeral imaan ak islaam ak ihsaan dana imaan day wala tawxiid day ak fiq ak tasawuf boo leen dee boole da nga koy misaal ci jëmmi doomu aadama ruugi nga xam ne moo tax muy dund loola jàppal na mooy tawxiid kon nit ki bu amul tawxiid dafa mel ne dundut tawxiid mooy fondement bi mooy fondement boo doon tabax mooy fondement ba boo tabaxee te amul fondement da ngay tabax ba yëkkati mu daanu kon tawxiid wala aqida wala iman noo ko mën a tuddee mooy fondement bi gis nga ni mu amee solo moo ëpp solo lépp Sëñ Tuubaa ne islaam nag mooy jëfe ndigal bàyyi tere boo ko doon misaal ci jëmmi doomu aadama da nga daan mooy jëmmi yaram wi doomu aadama ku ne xam na ne boo dindi woon yaram bi mu defee ay yax kon kooku moom nit du fa nekkati moom ay yax ngay wax waaye nit du fa nekkati kon yaram mënta ñàkk yaram woowu nag boo ko doon misaal ci tabax mooy jëmmi nga yëkkati nag tabax bi nga ko fondement ba noppi faaw da nga teg ay mool nag yëkkati ba jëmmi tabax bi taxaw loolu mooy tolloog jëfe ndigal bàyyi tere Sëñ Tuubaa ne li nga xam ne mooy ihsaan moom lañu wooye tasawuf nag nee na bu fekkee mooy jëmmi doomu aadama ji mooy nit ki nag daal di sol ay yére ñu mën a xam ne kii kat ndekete nit la xam nga nit ki bu amee ak ruux am yaram waaye ñu gis ko mu def yaramu neen ko romb da nga naan ndeysaan kii de xel mi daa neexut loolu ngay wax ndax dafa defut jëfi nit ndax dafa futteeku ba ay awraam di feeñ tasawuf nag mooy loolu mooy sellal mooy nit ki nag ñu solal ko ay yére bu ca mënee boole sax takk montaram defar karawam ba mu jekk ba ku ko gis ne ku yiw a ngi nii loolu nag mooy tasawuf loolu la bëgg a def ci nit ki mooy day fexe ba nit ki ay jëf yi ko yàlla jëfloo mu bañ koo jëf nii rek bañ a julli sëgg bu koor ñëwee mu daal di xiifal boppam rek mu jeex bu ñu ko tuddal yàlla mu ne subhanallah mu jeex déedéet dañuy bëgg jëf yooyu mu sellal ko ba mu am jeexi ci yaram bi ba muy jural ko ay jikko yu rafet jikko yooyee nag mooy tax nit ki texe kon tasawuf foofu lay liggéey moo tax nag mag ñi ndeysaan ñoom it daan ci tërbiya ay nit di ko jox ay nangam di ko kii di ko teg ci aw yoon di ko orienté ba keroog nit ko mu xëy rek baax ña ko xamoon démb dañuy xam ne kii dee bokkut ak ka ñu xamoon kon bu dee ci tabax bi mooy lan mooy bi nga yëkkatee ba noppi nag tasawuf mooy lan tasawuf mooy raax xam nga kër boo ko bàyyee noonu raaxoo ko taar ba day des tasawuf nag moo ñëw raax ko moo ñëw pentiir ko moo koy karo su ko defee nag boo rombee kër gi nag bu nit rombee kër daana waaye kër gee ka rafet waaye kooka day ku ne xam ne ne móolee kese taxul muy wax fondement ba baax na loolu waaye taxul muy wax la tax muy wax mooy karo yañ ca def ak xeeti buntu ya aluminium yu rafet ya ak marbre yu rafet ya looloo tax muy wax loolu mooy tasawuf mooy rafetal jëf moo koy sellal ba tax suñ borom nangu ko kon nit ki bu nee laa ilaha illa allah dañaan kii de kon gëm na yàlla sariha loolu lay wax bu julli jotee ñu gis ko mu daal di jàpp daal di këpp-këppal julli sëgg jàng faate ak saar sëlmal dañ ñaan kii de def na iman mooy la ko def na islaam la ko islaam santoon mooy fiq mooy def na ko mooy kàbbar na jàng faate saar nangam na
waaye nag bu fekkee loolu muy def lépp day ngistal wala yàlla taxut wala defewu ko nam wala xol ba nekku fa yàlla dadut nangu julli googa. tasawuf nag daa ñëw ngir liggéey nag fexe ba waa ji julli gi bu mu nekk këppal njàpp mi bu mu nekk rek jàngu waaye koor gi bu mu nekk xiifal te loolu lépp mi ngi jógee ci njàngam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne koo xam ne boo wooree mënoo bàyyi ay waxi caaxaan ak waxi larax kooka na la wóor na yàlla soxluwul sa koor yàlla soxlu ngay bàyyi lekk ak naan ndax moom bàyyi lekk ak naan ki taxu koo jóg sëgg siggi gi ci julli mel ni koy entraînement taxut a jóg yàlla déedéet taxu koo jóg yor course di koccal kese ci kaw nii taxu koo jóg la nga tax a jóg mooy sellal ga ngi def ba ak leer génn ca loola toq sa yaram bi ba nga defaru tasawuf loolu moo ko tax a jóg kon ñu bàyyi xel lu am cosaan la diine ñetti xaaj la aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadahu al islaamu wal ixsaanu ñetti xaaj yi boo leen boolee mooy diine benn mënu cee ñàkk nag nit ki moom faaw da ngay gëm di jëfe ndigal borom di ko def te yàlla tax boo nee gëm naa te jëfewoo ndigal du baax boo nee gëm naa di jëfe ndigal te sellalook ngir jëm yàlla ba tey du baax kon ñett yépp ngay boole kenn mënta ñëw jël benn bi ne man tasawuf rek lay dund du baax wala islaam rek lay dund du baax ñett yépp day ñëw gëm di jëfe ndigal te sellal ko te yàlla tax kon loolu moo di tasawuf dafa bokk ci cosaani diine ji du lu ñu créé amaa bu dee jëmmee baat bi nag baatu tasawuf moom dëgg la baat la boo xam ne ginnaaw bi la ñëw waaye nag ni nga xam ne fiq ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax xamuñu woon lu tudd fiq lu ñuy ber waaw wala lu lu tudd mustalax wala boog lu tudd nàngam yooyu ñoom xamuñu ko woon wala ay usul wala ay naxu yooyu yëpp xamuñu ko woon dañ ko daa jëfe ci biir rek waaye nekkutoon lu ñu ber nag téere bii di masaalikul jinaan sëñ Tubaa teel na koo taalif lool waxtu yi ñuy toll nun di jàng xam-xam moom daanaka fa la tolloon taalif ko moom nag téere ba ko jiitu moo di mawaahibul quddus muy wax ci wàllu tawxiid boo xam ne ci wàllu dàgg sant lay doon ci wàllu leeral moo ko jiitu te téere booba daanaka sëñ Tubaa ñaar fukki at ak juróom jëm soriwu ko ginnaaw ba ci la doo ko taalif masaalikul jinaan kon fanweeri at yu manqué wala fanweeri at yu teg ci la koy taalife gis nga kon booba nekkul mag téere bi di masaalikul jinaan nag téere la boo xam ne xaw naa yaatu ndax boo xoolee bayit yi moo ëpp alfiya bi ñuy jàng nga xam ne junniy bayit la téere sëñ Tuubaa bii di masaalikul jinaan téere bu gudd la ndax junniy bayit la ak juróomi téeméer ak juróom benn fukk ak ñett kon xam nga bari na sëñ Tuubaa def ko ay faslun mooy ay fusuul bu jeexee ñu taal ñu ne faslun fi nàngam lu mat ñaar fukki faslun ak ñaar mu séddale ko nag daanaka ci ñetti bunt téere bii nag cosaanam maanaam fan la bàyyi ko ci sëñ Tuubaa maanaam fu mu ko inspiré fu mu ko jële fu mu ko tibbe téere bu am solo la buñ mënta wax ne mooy téere bi nga xamee ne moo ëpp solo ci tasawuf it mën nañ ne mooy bokk na ci ëpp solo ndax lan ndax téere bi seggiit la bu bàyyi koo ci seggiit bàyyi ko waat ci seggiit maanaam ahlu tasawuf dañoo jël ay woroom xam-xam ñoom ñoo jël tasawuf ñoo segg ko ku ci nekk bind ci sab téere ñooña ba ñu noppee am ku jël téere yooyu yépp seggaat ko def ci benn téere sëñ Tuubaa nag daal di jël téere kooka seggaat ko muy Masaalikul Jinaan bi ku ne xam na ne loolu day dana set ndax nag tasawuf nag dëgg la lu baax la waaye nag bari na luñ ci dugal te bokku ci bari na lu bari luñ ci dugal naan da ngay toll ci yàlla foo xam ne da ngay bàyyi jaamu yàlla ak da ngay toll ci yàlla foo xam ne lii dalay daga nag yu bare bari dugaloon nañ ko ci ay wax yoo xam ne kenn xamut ay yàlla ay nàngam yooyu duy wér sëñ Tuubaa sax ci biir téere bi lépp dajji na ko sànni ci àll ba kon du tasawuf lépp a baax am na ay yuñ ci dugal te bokku ci moo tax dañoo segg kii ñëw seggaat sëñ Tuubaa ñëw jël la koy seggaat ko dana ko leeral ci biir téere bi am na nag ay commentaire am ak yu bari yoo xam ne ay waxam la moom sëñ bi ci biir téere bi te loolu dana ko leeral booy tàmbali moo tax dafa am ay woroom xam-xam yu jiitu woon boroom xam-xam bi ñuy wax cheikh muhammad ibnu muxtaar ibnu muhammad al yadaali ad daymaani kooku moo taalif benn téere boo xam da koo tudde xaatimatu tasawuf maanaam li nga xam ne mooy mottali tasawuf xaatimatu tasawuf kooku nag da koo jële ca
ay téere gaañu baax ña man dafa dem fekk la gaañu baax ña taalif dajale ko segg ko ba taalif ko moom foofu la dem tibbe nag foofu la dem tibbe dajale ko segg ko def xaatimatu tasawuf Sëñ Tuubaa jël xaatimatu tasawuf bi seggaat ko def ko muy Masaalikul Jinaan. waaye Sëñ Tuubaa tamit dana dem ci téere ay mag ñu baax di jële ca ñoom lu bare bari lu mel ne az-Zahab al-Ibris fi tafsiri kitaabillahi al-Aziz nga xam ne al-Yadaali moo ko def al-Yadaali. dana dem ci Ihya Ulumuddin bu al imaamul Ghazali di fa jële dana dem ci Junnatul Murid Dunal Marid Cheikh Mouhamad al Kunti moo ko def ak téere bi ñu tudde al kawkabul waqaat Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti mii mële moo ko def nga ne kee bàyyi la kii doom la. dana dem ci téere bi ñu tudde al xikam nga ne Ibnu Ataillah al Askandari moo ko def. kon Sëñ Tuubaa téere gaañu baax ñii la jël dem ci xaatimatu tasawuf loolu lépp mu dajale ko segg ko bam kii mu andil ñu ko fii nag muy Masaalikul Jinaan nga xam ne bu fekkoon ne gaañu baax ña dañoo bay kee daa ñëw roose mbay mi ba mbay mi màgg kee ñëw góob ko muy góob dugub ji kee ñëw sol ko ci ay saako Sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee daa fexe ba lay ko ba mu set ba lépp lu ci bokkut mu génn ba mu noppee mu wal ko def ko muy sunguf nag nga xam ne léegi ku bëgg rek waaw kee bëgg a def lee day jël def lee kee bëgg ku nekk la tax a jóg nga jël def noona loolu moo kon ku ne xam ne téere la boo xam ne téere bu set téere bu sell téere bu wér lay doon nga boole ko Sëñ Tuubaa ni mu ragale yàlla. kon ci ab tënk bu gàtt lii mooy Masaalikul Jinaan bi nga xam ne moom la ñu bëgg a tàmbali di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dimbali nu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim waaye mottali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin te def ko ngir jëmmam ja te mu nangul na ko te def mu nekk loo xam ne lu leer lay doon man a jariñ képp koo xam ne daf cee bëgg a jariñoo def ko mu nekk ab denc ci bàmmeel waaye ab denc ci bis pénc te boole ñu tuyaaba ji ak mboolem jullit ñi waaye rawatina nag borom téere bi